billaay wallaay sénégalais yi ci kanam tuuti da ngeen xam ne lu dul jàmm ko gën. xam ngeen ne terroriste yi moom joox nañu ba fees dell ci biir réew mi léegi ci kanam tuuti sénégalais yi nga xam ne ñooy dëgër bopp ak di manifester wu ñoom ñooy mujjee di woote jàmm insha allahu. xool leen jëmm ji ngeen jàkkaarloon xool arme bi nga xam ne tey moom la yor ci loxom xam ngeen ne kii du sénégalais benn ñaar mooy ab terroriste la ñett mooy jegewuta sax moom ay xeetu manifestation yii leen tax a jóg moom taxu koo jóg. ñeenteel ba mooy kii mi ngi firndeel ne kon yow mii manifesté wu mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal jàppal ne ki ci ginnaaw chaque minute mar na la dóor bal nga dee ngir ñu jiiñ ko police ak gendarmerie. sénégalais yi nañu yeewu te ànd ak suñu xel ñii manifestation taxu leen jóg boom askan wi rey leen jël seen alal moo leen tax a jóg. mbokk yi toog leen seen kër te ngeen ñaaw njortu te xam ne réew mi dañ koo rax képp ku génn bañ dóor la balit perte ngay def lii firnde la ci. kii kenn xamu ko mi ngi kaalaw te pourtant mi ngi rax ci biir manifestation yi mel ne ñoom la àndal. yeewu leen.